chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk daara ji maa ngi nuyu tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan. yal na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko yàlla boole. di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm. bis yu tedd yi ñu nekk ñaan sunu borom dafa la ñu tawfiq li ci nekk ci ay xéewal ak i njëriñ sunu borom dimbu lañu ba ñu jot ci. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp. dellusiwaat nag ci seen jotaay xam-xam bi ñu baaxoo seq ak yéen di tontu laaj yi bàyyi ko ci yéen. laaj bi ci jiitu mbokk mi day laaj ku fàtte jenn laay ci Fatiha te rukoogul nu muy def. saa yu ko fàttalikoo day dëpp baa mu Fatiha ja jàngaat saar wo bu fekkee saar la àndal te bu noppee mu sujud ba'da salaam. ñaareelu laaj bi mbokk mi laaj ne koo xam ne soxnaam dafa am doom te nee na poosam woyof ndax mën na koo bëtal ba mu am fukki fan ak juróom. waaw li sax ci sunna di mooy ku am doom amum tudd wala nga yaakaar ko bàyyil ba bis ba dellusi nga tudd rey xarma tudd doom ja ci bisu juróom-ñaareel bi. boo ko amul nag yaakaaroo ko it bu doom ji doo nga def ko ci saasa. boo ko yaakaaroon ba bis ba dellusi far la nga foogoon amut nga tudd doom ja mu jeex. loolu mooy li sunna santaane. kon di bëtal muy teg yeneen loolu ci mazhab bi ñu nekk moom digliwu ko. ginnaaw lu ñu ku ko man lañ ko sant ku ko mënut day xam ne mënu ko. bu waxtu juróom-ñaari fan bi dikkee te santeeg moom xar baax na su ko amut nga tudd doom ja mu jeex. laaj bi ci topp mbokk mi day laaj nee na koo xam ne dafa jàppoon julli tisbaar bi takkusaan jotee nag mu taxawal julli takkusaan ba julli benn rakka ba ci rakkam ñaareel ba nag mu fàttaliku ne jàppam mi tojoon na waaye nee na daa mottali rakkam ñaareel bi sëlmal jàppee kuy dawal door dem jàppiwaat muy laaj atteb loolu. warutoon demee noonu de fam fàttalikoo ne jàppul rek la waroon dagg julli ga ndax naafila ak farata ñoo yem kenn waru ko julli te jàppoo. bu fekkoon nag day sikki sàkk jàpp na wala jàppul la ñaan àggale julli gi waaye moom xam na ne ni mu waxee xam na ne njàpp mu tojoon na ginnaaw njàpp mu tojoon na nag fi mu ko fàttalikoo rek foofu la ko war a dagge. laaj bi ci topp mbokk mi day laaj nee na koo xam ne silmaxa la dafa jël nit nag fay ko ngir mu ànd ak moom yóbbu ko mu aji màkk mu ne moom mii ndax bu demee bu ajee màkk dana baax incha allah ndax mënta ñàkk aj ndax su fekkee ne bëgg na dimbale silmaxa gi mu aj faw dana aj ndax dana def mboolem jëfe aj yi loolu nag daf ko te yéene woo ci aj amul njëriñ kon su boobaa day yéene aj moom itam silmaxa gi yéene ñu ànd bu noppee incha allah ñun ñaar ñëpp ñu am yoolu aj donte xëy na waru ko woon waaye ginnaaw kee yóbbu na ko te fay na ko lu tax mu mën a aj boobaa bu ajee aj gi day baax. wallahu taala alam. laaj bi ci topp mbokk mi dee laaj ku ko leeral asxaabul xuduud yi sunu borom la tudd ci suuratul buruuj wassamaa'i daatil buruuji wal yawmil maw'uud wa shaahidin wa mashhuud qutila asxaabul xuduud annaari daatil waquud id hum alayhaa qu'uud wa hum alaa maa yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud wa maa naqamuu minhum illaa an yu'minuu billaahi al aziizil hamiid alladii lahu mulku samaawaati wal ardi wallaahu alaa kulli shay'in shahiid. waaw li ci waroom xam-xam yi wax yi de mooy asxaabul xuduud mooy waroom xunti ya ab buur la woon boo xam ne wax nañ ci Yaman la dëkkoon ay nit ñoo xam ne dañoo gëmoon yàlla nekk ci diine yi nasaraan njëkk lislaam la mu dajale leen nag bëgg leen a génne ci diine ya bañ lànkee nag la gas am ngaare am paxam xóot taal ci sawara sànni leen ci biir mbugal leen nga xam ne dañuy ca dugal rey leen sunu borom nag nettali ko jullit ñi ngir ñoo xam ne loolu mën a dal ci ay métit am na ñu leen jiitu woon lu ko raw mbaa lu ni mel dal na leen te teewut ñu mu des ci seen gëm yàlla wallahu taala alam. laaj bi ci topp mbokk mi day laaj nee na kinaari élevage yi nee na xont biñ koy xonte dafa am ñuy wax ne gari su mbaam da ca nekk te loolu dafa xaraam muy laaj luy atteb loolu. waaw ginaar de bu dee lekk sobe du tee mu dagan waaye nag dee su ko lekk taraxasuñ ko su boobaa kon lekk gi muy lekk sobe teewu ko dagan bu saxee ne yooyu gari su mbaam la day tekki ne kon day lekk sobe
sobe su ak yeneen sobe su mën a doon lépp loo xam ne lu dagan a lekk la bu fekkee ne day lekk sobe du tee lekk ko dana dagan buñ ko raxasee wallahu taala alam. laaj bi topp mbokk mi laaj ne ne koo xam ne day liggéey ci banque waaye nee na intérêt yi jóge ci banque ba ci lañ koy fay muy laaj ndax loolu lewoon wala lewut. waaw li ñu njëkk laaj mooy lan lay liggéey ci banque bi bu fekkee ne day liggéey ci jëflante googu nga xam ne riba da ca am boobu liggéey ci boobu daganut jëmmi liggéey bi nag bu daganut lu mu ci mën a jëlee du dagan waaw bu fekkoon nag moom liggéey bu dagan la fay liggéey nga xam ne moom la muy liggéey kenn terewu ko waaw buñ ko fayee moom lañ ko fay moom anam ngam ko dikkee ndax jëmmi xaalis du mooy araam waaye anam giñ ki yote mooy araam li ñuy xool mooy moom lan la fay def bu fekkee ma ngay jàppalante ak ñoom ci riba ba boobaa ma ngay liggéey ci riba jàppalante ci lu daganut su boobaa lu mu ci jëlee du dagan bu fekkoon nag dafa am foo xam ne ni moom jotegut ak yooyu dara te loolu jàpp mën a yomb na moom su boobaa nag buñ ko ca fayee moom lañ ko fayee dagan na ndax ni mu jotee alal ji la ñuy xool moom daal liggéey bu dagan ñu fay ko waaye nag faaw ñu xool ba xam liggéey boobu mu fay liggéey lu dagan wala déet bu daganut moom la mu fa jëlee du dagan. laaj bi topp mbokk mi di laaj nee na xar moo xam ne fi ñuy yeew buum gi ci tànk bi moo daggoon waaye dafa dagg ba tàggali ko ba dem waaye nag wér na muy laaj ndax mën na tabaski waaw loolu de li muy tekki mooy faaw dana soox bu metti ndax day mel ni tànk yi dootuñ tollooti soox bu metti nag bokk na ci ayib yi nga xam ne bu nekkee ci am xar du mat tabaski wallahu taala alam. laaj bi ci topp mbokk mi wax ne tool yi ñuy wax tooli àllarba nit ñi di ko bayal seeni sëriñ ndax asaka war na ci ak bu ci asaka waree ndax ñenn ñi ci doon liggéey mën nañ leen ko jox waaw bu fekkee ne tool bi dañoo xam ne sëñ diwa ko moom de nga xam ne ca tàmbali ba la nga xam ne sëñ diwa ko moom ak lu mën a xew moo ko moom su boobaa moom sëñ diw moomee bu fekkee am na yeneen tool day xam ne am na tool bu ne fii day boole yëpp bu matee nisaab mu génne ko asaka ndax moom moo ko moom kon lañ fa bay su matee nisaab ak luñ bay feneen te bu dee gerte wala bu dee dugub yëpp lay boole génne ko asaka ndax day mel ne ab tool ay tool la am yu nekk ci barab yu wute bu fekkee nag moom yëgu ci dara ñoom ñii dañ koy bay saa buñ noppee nag door koo yit kilifa ga léeg-léeg ñu ne ki jiite wala kër gi moo ko moom nga xam ne day mel ne fii ak noppiwul rek daanaka kenn moomu ko xam ne buñ ñëwoon fekk ka jiite kër ga génn àdduna duñ ko jox ak njabootam dañ koy jox ka ko wuutu ca kër ga loolu nag su boobaa day mel ne amagut boroom ñi ko bay ñoom moomuñ ko kenn ko dañ koy joxe dara buñ noppi duñ ko moom te kim jëm ci moom leeragut nañ ne diwa waaye bu leera nag ne diw lañ koy jox lu mën a xew nga xam ne bu fi jóge woon dañ ko jox njabootam suba asaka war na ci waaye bu ma tee ni sab waaye moom borom tool bi moo war a génne asaka ji asaka nag dee su ko jox koo xam ne ku woomal la maanaam koo xam ne am na dund ñi ci doon liggéey moom nga xam ne mu fekkee ne wér na ne kenn ci moomu ko nga xam ne moomuñ ko moom dañu ñëw rek di jàpp di ci liggéey di jàppalante ak ñi ci nekk su boobaa jox leen ci du wàññi dara ndax moomuñ ko bu fekkee jubluwuñ ci ak fay leen ko it nag nga xam ne moom da ko joxe ngir yàlla waaye du ko fay ñoom sakkuñ ak fay soxlawuñ ci fay su boobaa moom dana dagan wallahu taala alam. laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne nit ko takk soxna ba mu yàgg mu takku ñaareel nee na nag ñaareel bi xale la nee na benn bis nag mu dégg awa bi di wax ak ñaareel bi naa ko yow de xale nga ndax sama taaw bi nga maaseel ndax mastama ñëw seen kër fekk la fa ngay jooy ma nàmpal la booba yàgg sama taaw bi yéen a maase muy laaj atteb sëy boobu. waaw bu loolu saxee de mooy boroom kër bi kon bàyyi la ci xale bi bàyyi nàmpale ma nit nag du takk doomam su wax dañuy tas sëy ba wallahu taala alam. laaj bi ci topp mbokk mi day wax ne ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk bàyyi ay góor lañ nekk ak seen bàyyi mu faatu bàyyi leen ak kër ak i tool nee na ginnaaw bi nag mag gi moom tabax na kër gi dafa ay boutique ginnaaw bi mu faatu bàyyi fi ak njaboot ak soxna ay doom ak soxna rakk ji ne ci kër gi am na ay doom ak soxna muy dem am na soxna ak i doom muy laaj nee na luy àqi doomi mag yi fi nekk magam ji faatu seen doom waaw loolu dañ jumte la ma nga ca ba seen bàyyi faatoo ñu waroon a miraas kër gi te miraas suñ ko dañ ko waroon a miraas ñoom ñaari ñooñu ku ne xam li nga moom
su ko defee nag su boobaa kenn ku ci nekk boo faatoo la nga moomoon sa njaboot ñoo koy doon kon dañoo war a miiraas seen baay xam lan la ca ku góor ka ñaari doomi góor yi ku ne ñaat lan nga am ka faatu bu wàllam génnee loola ñu miiraasaat ko ay doom yi bàyyi ak soxnaam kenn ku ne ñu jox la sa wàll wallahu taala alam. laaj bi ci topp mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa ñëw ci jàkk ji fekk ñu julli timis moom nag juleegul takkusaan nee na mu dugg ci biir sàppe yi ñoom ñu julli timis waaye moom mu julli takkusaan muy laaj loolu waaw wër si demee noonu de moom bu ñu xasee taxawal julli farata ci jàkk dañuy tere ko fu julli geneen julli moom li waroon rek génn ci bitti julli takkusaan bu sëlmalee bu waxtu desee bu ñëwee fekk mu des mu ànd ak ñoom bu ñu sëlmalee mu àggale bu fekkee ñu sëlmal nag mu julli timis ndax ci mazhab Maalik it julli bu xasee ku bari bàyyi boru julli te bariwut mooy ëppul juróomi julli donte julli gi daa teew da nga war a fay bori dooru julli gi teew kon moom li ko war mooy fay takkusaan dooru julli timis ci mazhab Maalik du mën a julli timis te takkusaan fay ko ba noppi loolu moom ab charte la wala boog waajib la boog la boog wax farata la xëy na nag bu lankoon moom ànd ak ilimaan julli timis ba timis bàgg timis ji dana baax de am na bàkkaar ci bu fekkee moo ko tey bu ko defee bu fayee takkusaan ba noppi dañ koy santaat mu baamuwaat timis waaye moo tax li gën rek boobu bu fekkee ne gis na ne moom kat ñii ñi ngi taxawal julli te timis la ñuy julli te moom jullee ko takkusaan mu génn jàkka ji julli takkusaan door del siwaat wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ki nga xam ne dafa sangu ajjuma ba noppi lekk dañuy wax ne cangaayul ajjuma sunna la soo xam ne lekk da koy yàq nelaw da koy yàq lekk da koy yàq nelaw da koy yàq bu dul lekk gu woyof wala nelaw gu woyof ay jeexu toog di nelaw wala naan soo wala yu mel noonu waaye bu dee lekk ñam yi moom da koy yàq boo ko defee sunna sangu door a julli ji amatoo ko dañuy bëgg nga sanguwaat ñu bàyyi xel mbokk yi ne añ door a julli ji du sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ajjuma moom li doon sunna saxaaba yi nee ñu kenn ci ñoom daawut añ te julli jiwuñ ba noppi kon ñu bàyyi xel loolu bisu ajjuma añ julli ba noppi door a añ mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon li gën mooy ñu sangu dem julli ji bu noppi door añ waaye dem sangu ji añ fi door a julli boo ko defee amatoo tuyaaba yi sangul ajjuma ndax cangaay li julli gi ko moom kon boo fi nelawee wala nga lekk fi cangaay li yàqu na am na koo xam ne yu'iduhu man naama aw man akala o kama xal kon ku sangu ba noppi tëdd nelaw wala nga lekk cangaay la mu amatoo ko loolu bàyyi xel waaye nañ bàyyi xelit ne añ door a julli ji ajjuma du sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi nee ñu xamuñ ko woon jamono yonent bi dañ daan julli ji ba ñëw door lekk. am na mbokk mi ba tey laaj ba mu laaj ci wàllu zikar ndax jigéen buy zikar day yëkkati kàddoom bu dee zikar suñuy daaj di ko neexal moom dañuy tere jigéen mu yëkkati kàddoom jigéen dañuy tere buy jàng alxuraan mu yëkkati kàddoom moo tax buy julli day yeelu mbaa béral goo xam ne moom rek moo koy dégg. bu nekkee na xëy na ci néegam wala mook moroomi jigéenam foofu sañ naa yëkkati kaddu waaye bu mu doon yëkkati kaddu goo xam ne ñu ci bitti dañ koy dégg maanaam ay góor ay jàmm di ko dégg doon ci biir néegam la nekk waaye bu dee kaddu gu yëkkati goo xam ne ñu fi mu nekk tëju na tëju goo xam ne ñu fi nekk rek ñoo koy dégg te ay moroomi jigéen lañ wala ay maxaarim lañ su boobaa nag mën naa yëkkati kaddoom ndax neexal baat bi muy jid fi na la ñu tere waaye du jaagee ni jëmmi kaddu gi mooy awra te loolu wax nañ ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu bokk na ci daan na jàngaloo jigéen ci waa këram xasiida waaye dafa leen daan daajal ne leen bu ngeen demee ba bu demee na ngeen koy riim goo xam ne yéen dong koy dégg maanaam daal bu mu génn kàddu gi bu mu jëm kaw bay génn loolu bokk na ci nett li nga xam ne mag ñi daan nañ ko nett li ni sëriñ bi daan na santaane jigéen ñu jàng xasiida ci anam googu te loolu lépp ci sikkar la kon jigéen du yëkkati kàddoom sëriñ Abdou Khadre Mbacké radiyallahu daan na wax ne bu seen bu daganoon ñu yëkkati kàddu ñoom dañuy nodd loo ndax ñoo dàq baat loolu jaar naa bàyyi xel mbokk yi baax a baax. laaj ko may ñaari junni ndax sañ na ko lekkam déet li may njëkk a wax mooy na moytu bu ma nee wut beneen barab bu dul dem den ne ci wetu baar di fa jaay dal mu gën ndax lu bon moom lu ko waay mën a sañ mu gën am na waa ji nga xam fekkee nag dafa jékki-jékki rek jox ko moom
loolu wërsëgu ko dikkal la ñëw ci xadis ba loolu dikkal ci lu laaj wala istishrafi nafsin wërsëgu la yàlla womatal la sañ na ko lekk. waaye bu fekkee nag ne waaye lekk boobu nag bu mu tee nag mu war koo digal lu baax tere ko lu bon bu mu doon loo xam ni koo xam ne it nag day mel ne kuy encouragé waa ji mbaa di ko baaxalal lim nekk mais daal lu jékki-jékki romb ko jox ko moom sañ na ko lekk ndax bu ko dikkal la alal du caa génne jëmmi alal ji mooy araam waaye nit ci nit ki jotee mooy baax ma am bon wallahu taala alam. mbokk mi laaj lépp ci banque nga xam ne day am ay intérêt bu ci tegu dagan na wala daganut loolu dafa xaram jullit dafa xaram muy jëflante ci riba di leb te booy fay teg ci dara dafa xaram moom. kañ ne dagan mooy lor bu lor amee nga xam ne pexe amut maanaam daal lii tax nit sañ a lekk medd li xiif bi tax nit ki sañ a lekk medd lu mel noonu ci àdduna bu amee bu am dana tax nit ki sañ a leb ci banque parce que tey sës na ngir mu dund li mënta ñàkk ci dundam leb rek moo ko ci mooy tax mu mën ko am te leb googu banque buy def riba rek moo fi nekk mën caa leb su boobaa ngant la ci moom. waaye fii benn pexe ngi am waaye ngir sam commerce yokk wala mu gën a dox yooyu du ngànt bokk yi waaye lor ak aajo bokkuñ lor mooy tax ñu sañ a def lu ñuy tere ab darura tubihul mahzura la ñuy wax waaye du aajo te da nga am aajo woo yokku sa xaalis wala aajo woo gën a doxal sa commerce loolu du lay wu tax ñu sañ a lépp ci banque moom waaye bu dee ba sës na nga xam ne bu ko defut dana lor ju metti mbaa sax ak alku mën ko ca dikkal anam gu mel noonu lañ daganale lekk medd ci lañ daganale it lépp ci banque wala ñu noonu suba nag ñi la lebal ñooy gàddu bàkkaar bi wallahu taala alam. waaw mbokk muy laaj ñi nga xam ne dañuy teg yóbbu nit mu aji màkk bu fekkee nag mbootaali boo xam ne dañ ko jàppe ay maye nga xam ne at mu jot dañuy dajale may kenn mu aji suba jàppalante ci lu baax la te dugg ci biir jàppalante ci lu baax nga xam ne at mu jot daal la ñuy teg dajale alal ñoo xam ne ñu gën a bari li ñuy def mooy dañuy kenn koy dem ndimbal looy joxe buñ ko dajalee lu mu mën a toll ci ay bee ñu jënd koy bay mekk ñi ajagut ñu tegoo koy bant loterie boobu ñu def comme daal ci ñooñu kooko dem aji boo ëllëgee ñu def noonu bu dee loolu anam mu dimbalante la ngir muy ponk boo xam dafa laaj lu bari ci alal te ñëpp nuñ ko am jàppalante ci boolu baax la li ñu bëgg a wax foofu rek mooy xëy na lislaam nag santut kenn muy leb ngir aji ku mënul wàcc na ko sant ko kenn ku dafoo ni góorgóorlu ba def ko it nag dana am tuyaaba farata lislaam ji dana baax ci moom waaye nag lu yàlla santut la ku man la yàlla sant mu aji màkk waaye bunt boobu nag bu dee ci anam gi ba ci xam mooy buy dimbalante la ay nit ñooy dajale ku ne joxe la man ñu dem ci yeneen nit it sàkku ndimbal nu mu toll ñu jënde ko ay béyee xool ñu ajeegut ci seen mbooloo mi ñu tegoo koy bant comme dal ko ñoo ñu aji loolu mu jàppalante ci anam bu baax la lu baax la incha allahu taala jërëjëf. waaw bu dee jàng fatiha ci mazhabu Maliki nag jullee néew amul jàng fatiha ñoom ñaan googu nga wax sa tagg yàlla alhamdulillahi alladi amata waxya ak julli ci yonante bi moom la ñuy jiital ci ginnaaw kabar bu ne door a ñaanal néew bi yeneen ngir yi nag ñooy wax ne kabar bu njëkk bi day jàng fatiha kabaru ñaareel mu def salatu ala nabi kabaru ñetteel mu ñaanal néew bi bu ñeenteel bi mu ñaanal néew bi ñaanal boppam sëlmal waaye ci mazhabu Malik ñeenti kabar yëpp dañuy jàng tagg yàlla julli ci yonante mu ñaanal néew bi door a sëlmal loolu mooy suñu mazhab kon sartuñ ci jàng fatiha waaye da nga tagg yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam